Hi, good evening viewers. Welcome once again to the People So Surf Connect right here on Choice Africa TV, the television for the young generation. Gambians in abroad, welcome once again to this show. Our tonight episode is all about Gambians that are making, supporting the Gambians in the diaspora in business sector. Tonight, ladies and gentlemen, we have the opportunity to present Mr. Jello. Jello Shipping Agency is located in Atlanta. A very reliable. Your shipping to the Gambia is always in a safe hand, Mr. Jello. We will hear from Mr. Jello himself. Also, Mr. Big Berry Mattresses, a Gambian that's having a big factory in Atlanta, making a good quality king size. Also, we'll be visiting Mr. Big Berry. Big Berry is a Gambian brother in Atlanta, based in Atlanta also, contributing and having a big factory of mattresses. Those big king size beds, medium size beds, XL beds. Mr. Big Berry has the quality ones. Tonight, ladies and gentlemen, we will visit Mr. Big Berry from his own mouth. What is his intentions and ambitions of that factory, whether we have one in Gambia? All coming on this show, Surf Connect the People show. Stay tuned after the break. Alanda Keba, tell us what is this machine okay, about? This is the quilter machine. And foam and the FR. FR in America here, any mattress you make has to have that protection against fire due to flammability concerns. And after quilting, we go to the next level. We have the table over there, where we cut per specification. This is the cutting table. This is the machine that sews the mattress. It's called a tape edge machine. What the builders do, the builders will build the mattress, king mattresses, queen mattresses, and we cut the border again depending on what kind of mattress we need to sew. Come back. Jerejef, kom nu len ko waxe nak tay daño set ci Gambian ci ay ndanan ay ñi nga xamne holal daño daan sen liggey daño daan sen dole fi ci bitim rew di liggey bu baaxa baax di contribute ci community bi di jappale community bi ba ñu ñu connectante ak sen families in the Gambia ñoñu nak duñ la mëna bay fi im fokk ñu dem waxtana ñom ñu hol lan lañ amal pour community bi pour community bi tam xam gaay lan lañu def ak fan lañ nekkal kon si loolu weso am nañ fi Mr. Jello Shipping Agency ñom Atlanta lañ nekkal sa bo amé bagage nga nekk ci sorandin Atlanta Atlanta in America, Atlanta, Georgia. Mun nga na set ci ku ñow wax Mr. Jello Shipping Agency fofu pour mbolem bagage bo bu nga xamne da ngeen ko am pour bëgg ko yoni Gambia yena xam na food stuff la moto la ak sen bagage yi kéré ak lool yépp set len brother bi Mr. Jello di ngeen ko dégg salam ñam mom ci bopam mu wax len nakala ak fan la auto mbadi ngol nga faale ñam bi gambenol min yalla ko ba katakan diaspora ngataawol la jibe ni ka kacha ka mine contribute community kan in the diaspora pour gambien wol mi yalon ko fana I badon wol lambe ba gambe jam woto bi mita Mr. Jello jibe le ka fami ko Jello Shipping Agency wo ba mun tole Atlanta ah Maudo Jello njarama Maudo Jello am musibe pulare ko njarama okay ñu dem seti Mr. Jello Shipping Agency ñu waxtana mam ñu deggo
Okay, man, my Aliou Diallo, mangi joge Sierra Leone la nokona. Bore mal singalo. So mangi ñu America fi bore 92 dem na school did my premier def moy dañu jël bagage jamburi fi. Ñu put ko together, nit yo xamne bëgg yone sen gaay, it could be cereal, it could be whatever, ñu put ko together, sen ko mu dem Gambia. Ñun lool moy suñu liggéey fi Atlanta. Dañ day am container every 2 weeks. Dañ day am container bu dem from Max Line. It takes about 5 weeks to get to Gambia. So égué fofu noonu ñu ngi am store bo nekk mu ngi si Bruce Bee Junction. Right there by the med clinic bi by right under prescription by the Alibaba. Right there that stop fa rek fa la ni de ñew ngeen jël sen bagage yi ñew also bu leen ko bëgga ñu nga fa am fofu tamit ay pick up moto ñu la jël yeb sa bagage yi be sa kër ñun loolu lañu def moy suñu business fi yeah naka community bi nanga namba community bang na support Gambian community. Oh yes, Gambian community ñu support bu baaxa ba mais bari ñun tamit dañ de def suñu rate ci very reasonable nga xamne ñi dañ ñoo mëna afford pour yobul sen mbokay bagage. Tu nek to be honest ñun buñ dooré bi dañ def every 2 months ñu def ben container. Non la dooré about 5 years ago. Légui about every 2 weeks. Dañ day am container bu joggé fi dem Banjul every 2 weeks. Because of one dañ try because of number of container we send, we try to have a better code, passcode to our consumers. So dañ gis ñu Atlanta fi wardrobe biñu fi ñu dugasi business bi fi ko bëgg ñëne Gambia war robot ñu ko dañ ci about 250 200. Wa ñu na ñëw tay am negotiation bi am a better rate pour ñu nekk container to Gambia. So right now war robot bi bo xamne ñi ñako def 250 ñu ko def $120. Okay, all right. So leg la na sama set your loyal customers ak ñi nga xamne ñëwoon ku bo ñu dal ñun like I said bi business bi nekkul ne dañ go try pour make halis rek business bi mostly business bi pour dimbalé yenen ci nek Africa la. So not only dañu am little money arabit but we still I think dañu ci ñu ci am baraka. Lool is very important ci si business. So lu ñu wax customer ko xamne dal am nga lo bëgg ci yone muy moto muy bagage leka furniture whatever you want. We take it no problem at a reasonable price. Fan ngeen nekk Atlanta fi ak sen contact. Atlanta ñu ngi fi in full industrial. Like a warehouse about 10,000 square feet. Square feet like am we put am na office ci kanam fala warehouse bi nek fa lay load container. We have about 3 docks. One dock is a driving dock and the other 2 to load containers. Okay. All right. jël ko joxo gaay yi bëgg yone moto tamit the same thing ni Thank you very much. That's all what we have for you and our people. So Gambians in the making in diaspora, we went to see Mr. Jello of Atlanta sipping against us, and also to man called Brother Big Berry Mattresses. Ala barka bake mbadugol ngol sotale ni episode jam on saf connect the people. So kon dilen wa jerejef be benen yon ñu ñew sen yon bi one love legi nak yen ñu nekk Sweden, Italy, France, Germany, xam ngeen na ñew leen fofu seet nañ lañu bari. So it's coming to you. Thank you.